ay magi jëmm nee nañ ay kilifa lañu toog seen i bureau tëgg seen complot bu rey fukki xale ak ñeent ay jigéen ñu taxawaalu ba yàqu jigéen ñu tekkiwu dara na jënd seen temps d'antenne ay góor ñu mën a fen jënd seen temps d'antenne ne ci plateau yi di fen di sos Fouta Ndiaye Tampi nga ne ci internet bi di yàq lu ne Seydina Ousmane Sonko mu sell mi yow Fouta Ndiaye Tampi yow amul ma lu man sax wuruma laax dara ndax pàccoo di wax nañ la lépp sa kanam gi ne katal ma ca keccax ba jobu lab ci pooy benn gën nga yor te fu téeméeri kuur ak juróom-ñaar dugg nañ sa gën gi te bu ci génn ko ne da ngaa fet wala nga xar dama nga faju sa suuf gi ak sa kaw gi moo gën ci yow yow métti El Hadj Diouf nga takk sa ceinture ci sa koll bu rëy ndax tey da ngay génn ratatati Seydina Ousmane Sonko mu sell mi ak a sell ndax tey sa jabar yow dafa def détournement xaalis bi bari la sàcc loo ci wax bu tax loolu wax la de loolu nag moo war a nekk nag débat bi demal maris sama kër nijaay nga lu yóbboon 3 ans fayoo ko location dañ laa génne bu tëggum dara kap escroc nga trianga say wax nag ñëwaguma sa dossier dinaa la ko indi ci internet bi tegal la ko ci Sénégal réew mi dëgg dina fi dox ba faw mag mu fi jiital say koll taxaw di fen xale yi nañ defaraat bu baax takk seen séntur lekk seen i biir taxaw jàkkaarloo yéen di wax ay fen ak i nar jeex na Seydina Ousmane Sonko macha allah yal na la yàlla defal jàmm démb sama xol bi dafa seddu guyu ba mënumaa wax mbégte mi ñu jox démb ak dëkk démb yal na la ko yàlla fay